tamit da ngaa bañ a xool date bi. kera sa live maa ngi dégg benn waaye dugg daal yow góor gi wala jigéen la ma ne ñi est-ce que wér nañ yow gars yi ñu ngi woote appel di dugg direct di xool data. yenn saa yi ma gis commentaire yi mu ne ok yow da nga xaar ko comprendre ko. waaw man kay keroog dégg naa bi nga wax ma yenn saa yi dama ne ok kon yaa ngi lan laa doon nii. kii ndax góor la wala mën na koy est-ce que wér nañ ñoom koo xam ne mi ngi def live am direct. wér nañ di woote di wax ngay dégg di def appel vidéo nit ñi jël di wax ak moom di xool di gis. nga laaj ndax góor gi wala jigéen wala dara rambo. wér nañ de. waaw bu doon góor la wala yow kay du nangoo def appel vidéo wala du nangoo wane de wala day changé voix. wér nañ kii nu nantareel voix boo xam ne ñaata at yaa ngi déggante ak moom même voix. wér nañ de Sénégal di wér na. yaa ngi jàkkaarloo. xam naa dañu mas a am fuñ jaar rek. waaw non loolu la rek dóorkat yi la rek moo tax. dóorkat yi la rek yaakaar ne ay dóor la. dóorkat yi la rek. mais oui ma. waaw. ñamal ma ci bàjjale tuuti rek ma yorul wante dem sama yoon. da ngaa xool ni daal. yow damaa xool damaa na ma jàkkaarloo sa data bi barke yàlla. loolu loo xool tam loolu na nga di xool ni ak sa bi. loo def di xool ni xanaa nekkoo sa kër. ok. pour man sax si mbedd nga nekk de. ay connexion bi